Vos soirées, Kilda de Femme, 88.1. Gorgor Warna Gowana Jigen. Lasso di sama Wadden Diza. Teke di sama Wadden. Teke di sama Wadden. Lasso di sama Wadden. Teke di sama Wadden. Salim bay soppé ki ndara mang ci doonu ci aroy les mélomanes du Sénégal ak ni xamni ci chaque fois bi le émission fep fu meuna ci aduna ñi leen di siad leen bégué Issa Issa Sam, ma ngi nuyu la famille Sam. Merci Maodo Malik Ba, Mamadou Kan, ñi leen di nuyu di leen ziaré frérot.
dimbal na ci fekk loxal borom di adjaxatu ki ne la mam bamba doy lu gor gor warna go warna jigen waye doy lu bax ci do man waye goute bi le morceau di da ko mbay FM radio for business jam day doylo Mr Khadim Diakhaté ma ngi ni di talibé Serigne Touba mo ngi ci Peter Sen Baye Mbaye Cha ma ngi ni Mbaye Doucet Yeah.
bo yalla joxe li nga tollu da nga wara deylu. Valérie, bonsoir depuis France. Bay Mbay Cha ma ngi lay nuyu, Maguette Sen, merci. Alors ñi lay di nuyu bax té di leen wax nak dañ ci bo di partager tay abonné wala aussi ci suñu chaîne YouTube yi nga xamné fa ngi mëna amé ci live bi les soirs 20h 22h ci bi lay émission di musique demb. En tout cas mi ngi non damay tek Turekunda ñew soko ñewat ci ben morceau ñom ñi xam tay day dañoo am ben nakar moy kenn ci ñom nekkon ci groupe bi mo wacc liggéey donc dañ koy ñaanal yalla yeesal ci mom yalla yeureum ko xare ko aljana ak ñepp ñi xam ne fekk na len fofu aduna ngi ni ñu leen di ñaanal chaque fois ñu jitu. Valérie, bonsoir et bienvenue. Très FM, radio for business. Merci l'homme de make-up, DZ make-up. Aïda Faye. Yibi Sen, bonsoir. Dame Sambo. Fagay Omar ñu taxi man sama xel ci Mandiay Fall taxi man Mam Ousmane Sey Goruma Baba Dabe Mam Malik Sey Dimanche Nina Mam Malik Sey Dibay Dimanche Nina Mam Malik Sey Ya Kasne Marie Ndour Fall Sey Man Sosi Borom Daraja Bay Fat Jay Sey Bay Malik Borom Garifa, Senan La Maudo, Barakal Si, Dosel Borom Senkur Senyon, Dichi Lirdo, Nuntinyan Borom, Mimu Mayine. Merci Mariam Diop, Borom Chies Bendek Nyari Gar. Yes. Thank you.
Maxelas Diouf. Alors mu nekkona tour kunda ñom tay ji ñu am ben kenn ci ñom ko wañéku mais nak bo aduna nek ni nañ len ñaanal parce que aduna mo ko fi joggé rek liñ lay déssel mo di la ñaanal ko yalla yéssal ci yalla yërem ko xaré ko aljana lepp ñok su wayon Fatuyo si jaja lalu, Fatuyo si jaja lalu, Fatuyo si jaja lalu, Fatuyo si jaja lalu, Fatu fai fai fatu fatu lema yo Fatuyo si jaja lalu, Fatuyo si jaja lalu. Fatuyo, si jaja lano. Fatuyo, si jaja lano. Fatuyo, si jaja lano. Fatu fai fai fatu fatu lema njo fatuyo si jaja lano. Alors tout le monde là, ne fout un billet morceau Fatuyo Mama Alexey. Amna tamit ben bu fooyé ton moy Casamassé aduna nak mo nek ni chaque fois nit ki day dundou nek ci ay projet xey xey yalla jëlé ko ndax ku dé ku nek yobalé nga ay mebet mi ngi non donc yalla yalla yërem ko yërem ña xam ñi fa nek aduna amul solo encore une fois
Bonsoir ñi nga xamni ñi suivé sans bi ñi leen ci ya di contant lol ci yeen. Alors yaay Poutine bu dé qualité son bi nice nga wax moma xam parce que sans bi ni bon awu guma retour fuma tok ni pour l'instant. D'accord. Très FM. Misu Goudemb ak Baba Soare ci Très FM 88.1. Bonsoir Zaysel depuis Brésil, merci également Max Elas Diou, Khadim Diaye, Didier Homso, bonsoir et bienvenue Amadou Ba. Et il y a aussi les mélomanes du Sénégal. Les mélomanes. Gadistune Bambi Njay Badia tamanyo fiyandi Sinyo ya badia Sinyo Anasansa terikendo Mizu Gudemba Bagoso Chitofa Atakwipote Sakule dinye samakakule Koli ya yamane Nyato Cheikh Naga ñi ngi nuyu wa Bamako. Yoxotal Adama Sis Grand Doudou Ndiaye patriote bu mag bango Talib Serigne Fallou Baye Mohamed Bayangi Koul Yalla yalla ngou ziya baye mohammed ma ngi ni de grand doudou patriote vrai patriote la di baye mohammed talib serigne fallou cheikh moulay gay di ci nuyu ouldou fof ci diwanu keur ma sax ouldou ma ngi lay nuyu ni mo mohsen wasenou bey wasenou mécanicien Bayou Samba ma ngi lay nuyu Makhtar Gueye Cheri Fatima Ziaré Bayou Samba Makhtar Gueye Gorwa Fall Diaw Merci Lamine Rodo ñi nuyu wa Medina Makhtar Gueye Talibé Cheikh la di aduna ngi ni lepp lo sentu sa kanam bu yagge mo ngi sa ginaaw lepp lo def nak muy lu bax dañ koy fatale ko fu mu tollu ndax bokku na ci ñi way bi le morso bi di Turekunda groupe Turekunda bobu ya xamna bokku na ñi fi ñeuk indi disque d'or fi ci Sénégal bokku na ci ñi fi ñeuk indi disque d'or fi ci Sénégal alors mu nek lu am solo ñukoy ñaanal yalla xare ko aljana yalla may xolu muñ jabar gi nga xamne bayina len fi aduna ngi ni diko jall aussi encore une fois les mélomanes du Sénégal law bour law rek bour yalla ay bour moy boumé kou mo nexa kou mo nexa di yalla santul ndjay santul job waye soirée bour ngalam dam ñu ngi nuy wa noto guy jama mo
Amadou Dia. Gam du ben jam bu meuna xam suba ni ñi atté kenn ku nek ci ñun Mohamed Gaye bonsoir Ibrahima Seck Quatorze minutes après 21h. Aram Diop Sylla, Mamou Dramé, from Gambia. Dini également wa Rich Lang, Pendegna. Sophie Diop Baba Ndiaye Serigne Touba Click FM is radio for business. Serigne Modou Kara Morini Serigne Touba Fatou Sow, merci beaucoup. Sœur Poulardo, Marie Anderson, Valérie. Baba Sardien, Malik Sarr. Sophie, merci ñu ñu wa Rich Lang. Salim Boubacar Ibn Abdallah. Salim Boubacar. Morsen, Milma Ouldou. Khadi Wads. Maga Moussar. Merci Khadija. Mamadou Ndion. Bayou Samadja. Mamadou Senni Dali Desenche. Mamadou Senni Mohamed Wahma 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 Dali Desenche.
jam bi nangul natou mala ko lu yalla def rek mom nonou la Ousmane Thiam ma ngi lay ziar jam lu mu def rek nonou la yalla lu mu def nonou la parce que moy xoliko neex chaque fois ci jam diko def yakana ko lu wala waxat mom kenn duko jangal kenn madame Diop bonsoir ma ngi lay nuyu allo encore une fois di massaw suñu mbokk yi nek fele ci rew media Tunisie la fa xew gisene ko fandi ndax mo nekul actualité bi mais nak yalla yalla def jam fofu nonou ñom ñep ñu nek ci jam tukki dafa metti immigré dafa metti wallahi tukki da metti xamal dafa metti waxuma genn sax mais bu la yalla defé ba nga dem ba tok ci salle d'embarquement rek da ngay tumu ranké ci mois bobu yang ci biir rew mais nga tok salle d'embarquement waro yek avion rek dem mois bobu di nga xaar parce que ay heure mais da ngay tumu ranké xotuma la nga jël avion genn dem tok ci rew jambour ño xamné ñom néna ñi yaay duñu africain ay arab lañ ya xana lu way gat deg xaar di ngeen fi naari jaxal na ma nar mom deug na ci arab moy ci ki bi ni moy safara voilà donc nak nañu gëm suñu bop nañu gëm suñu bop suñu njit jappal lañu ndax moy li am solo mamie lazuli merci alors khadija li ma ngi lay ciar ma sœur no def ma yaangi am jam africa ben la afrique la ñom neñ duñu ay africain te bu coupe d'afrique ñe ñu dugg ci njitu ci man dal nar dal waye yalla baxna yalla yalla sam fepp way nek ci biti rew di dor wax ñu ngi lay ñaanal yalla defal la jam kadia diouf bonsoir ben bali bagade africa la way bu ñepp demé ko fi def xala ya ngi walu wal yeah martar gay bayu samba merci aw pou yeba de mamadou ndion ma ngi lay ziar aw pou yeba isa fay bese makeup Miss Goudimbe ak Baba Soare ci Trade FM 88.1 Africa suñu continent Oldou keur ma saxal nek Oldou ñu ngi lay nuyu baax Bido côté de pharmacie Kappa Africa suñu continent Merci Lamine Torodo Miss Goudimbe ak Baba Olam Ndiaye mom lepp na da Nenalu ay di njambat Nenalu ay di njambat Wala immigré dafa metti Da ngay son lo am jox ko sa wa rew pour ñu waw Ñi ngi na États-Unis Ñi ngi la torop 92 pour papa ni té Cheikh Diop Africa suñu continent be Deña de mabolo dirige Ousmane ngi ni wa lugalo mom lepp na dal Nenalu ay di njambat Nenalu ay di njambat ñali deful waxul Khadija Ali étrange dafa met nak waye nak ñu tamit yalla def na am nañu ministre bo xamne mo yor walum lolu momit wara def wara réactionner ci yu melni say doomu rew bu ñeké ci biti rew nek ci lu melni da nga wara réactionner ndax moy li gën ndax bu won tay yi sa doom tay mo fa nek tamit di nga gaw réactionner du nono merci Fall Michel yes guy Kwame Nkrumah waxal na ko
Babu soirée waxon nako di Mami Sam Jomo Kenyatta waxon nako Moustapha Wade Mangley Ziar Paul Michel Léopold Senghor waxon nako Merci beaucoup Modou mécanicien. Modou c'est mon fils le Monkey Johanou Maris. Alors c'est l'ami de Ousseynou mécanicien. Ousseynou Biri Aladji Domada. Koy xalam di sadjayo. Yaye Mohamed. Xalam na sadjayo. Monsieur Modou. Koy xalam na sadjayo. Demal ba ci ko. Nima ñom biiran ak ñom ñom pap ak Aladji bu ndaw sama mécanicien Khadija make up Issa Fay Mangley Ziar merci mami Jean lota gay gisam Issa Fay ñu ñi wa Espagne jajeuf yes Ben, Yar, Nyat. Kuy xalam di sadjayo. Kuy xalam di sadjayo. Zinyo. Encore une fois, dilen wax ko ni immigré dafa metti. Immigré dafa metti lol motax kuñ ci jox sa 100 francs wallahi nga lek ci xolaw sa duguy te ñaanal len ndax tukki da metti bala nga am da ngay sonu ñi di xey fajar ñi di xey waw té dekk jamm bo fa nekké fuñu tane say ak lo fa am kayit taxul nga am fa liberté comme nga amé liberté sa dekk c'est pas la même chose bokul quoi bokul nañu gorlu ñi xamna ñoñu jité ñu bay xel ñi nekk bi ti réew ñoomi ñi ngi jappalé ñi ne ci biir réew mi fi dañu gorlu ñu jappalé len yu melni bu amaté ñoomi nañu juk takku parce que chaque fois yu melni bu amé ci yeen dañu ci yeen réew ñom juk jël sen matukaay ci ngir sen doomu réew mënu am lu upp sa doomu réew di non te ñom te ñoo tax nga yek di liggéey di fayeku nek ci auto bu neex am kër gu rafet laal ay carburant dotation ay 1000 litres ak yenen opportunité am ko am aussi tamit tout ça am passeport diplomatique fu la neex ngay dem donc yu melni bu amaté nañuy gessu ñooñu ndax ñooñu su ñun lañu bokk peut-être yalla tudd fofu seen wërse ñu dem jël jiko waye yu melni bu amaté nañ leen di fatalikou dem leen taxaw tukki da metti de encore une fois tank demo tok salle d'embarquement nga tumuranké pala ak pré nga yek avion bi yek dem ni nonou mais yalla na yalla dolo sutura sans man ci tan sa ben xarit mané ko jël ñu ñaan milliard na ñaan yalla may ñu sutura ndax lu way ñaan te ñaan sutura mok zéro yam Babu soirée ci Trade FM 88.1 Mami Sam ngi nuyu di sa pay ci mbala go sek fofu di anu ya dakh alors di nuyu wati es Bambara c'est Jimbi Koura Lisan Gour baxna jigen baxna Lota Gay Valérie France Betinjay Trade FM Fanta Djerejeuf Yaye Mohamed ñi ngi nuyu wa Paris Dambu dundu Sénégal Xamul lolu dundu Sénégal
Mami Sen. Djouf dans le vestiaire bi ayta mo ngi ci Morovia capitale Liberia et sa fay borom Espagne Merci, là c'est à côté de Mbao FM. Elle s'appelle Sissafa La Lyon de Mbao FM. Anglais New, Bayangam Jam, Miss Mo du Job. Et ça fait, y'a la contente, y'a Gourou Fatou, y'a Yof. Miss Boutibou, pas bonsoir, qui traite FM 88.1. Gili Malika Place. Okay. Ah, fante tu kida metti de Marie Ndiaye Mano ñibé la xoy neen lay wax nday ak bay Si sa fa la Lyon Mbey ju fas Mam Gouni Ndiaye Aja, Kai, Arsi Zaina Diop, Marie Gay, Aji Fama Alakure, yeah, Lienne, Kai, Sénégal, Tékim, Dougal, Tikal, Aïmassou, Wakan, Dan, Ataya, Islam, Rekko, Wizard, Nena, Amna, Toi, Bougoul, Nikunyul, Amna, Merci ñi ñu bax wa parcel no 26 walay ndaysane bayu serigne salu monsieur général et sa fay le ko malgré contane yow sont les immigrés. Miss Abraham Job Bayo Alaji Zil Job. Miss Goutimba Babo Soir, qui traite de fin 88.1. Alors ci mbalago sec momit diñ tay diko ñaanal yalla yeesal ci mom yermane immigré mané ko nak mi ngi non dé pitcha nga ci ka waye xel ma nga ci sou Assou Diouf Fantagna Fatili Man bonsoir à toi Yara Gay Mam Bousso Gay parcelle tu dis où sont les immigrés beaucoup de cœur beaucoup de partage Gay très de fait 88 Jibril Diarra Eva Nias Kai Kune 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 Kune
liguey fi and ki solidarité Fatma Fall Bune Lota Gay Yassine Souare mangi lay souhaiter joyeux anniversaire par anticipation moy sunu tiatu keur suba la anniversaire xam mok kenen ka dina ñaan nga dund ba mu yag lol yalla may la nga yag diko fêter Yassine Souare alors merci mam femme mami ndjay sœur de ndjay sa su beggé mo yoné na ñabotam kuy jo kuné xlé jo kuné kuy jo kuné zilo création bay désir de zilo création fletcha segna néna sa su beggé mo yoné na ñabotam kuy jo kuné xlé jo kuné kuy jo kuné xlé jo kuné Misugo Demba ak Babo Souare ci Trade FM 88.1 Lorita Abraham Diop Bayu Alaji Sil Diop Maglay Ziar Yari Koul Abraham Diop Momet nek ci patriote le vrai patriote le Safa La Lionne Merci, alors, tu viens de faire. Ah ouais. Mangi ni top bayu len sin jaboto bañu rel Sophie Diop wa rich langue bu Salim Babacar alors sama rele petit Marianne ka centenaire Nar Fall mo ngi ci Espagne Nasarani a fi waxon ni ñu dundé égalité Mami Ndiaye, merci la sœur de Fatou Limane. Lamine Bojan. Sénégal, ngi ni comme si comme ça. Jaina Babaye Karim wala Jaina Baye Karim. Miss Abdou. Dafa metti nak am ay mbokk nek bi ci rew nek ci ay jafé jafé day metti lol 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 té mëno ci dara mëno dem jëli leen xamo fo jaar Maodo Malick Ba ma nga lay nuyu dafa metti lol lol mais nak bo ñun liñu mën tamit moy ñaanal leen ak tamit ñaan suñu njir yi xam ñoñu jitt ñimit ñu bayyi leen xel jëm leen taxawu ndax dëkk jàmbur bo fa nekké liñu nane kër jàmbur bo fa démé lo fa def ya togn lol mom amul sax chercher média 14h donc lañ leen ni gessu té jappalé leen waaw ñu mën leen tek ci condition yu baax té dara bañ leen dal dafa metti torop de dafa metti nga tukki wala da metti lol mi ngi don immigré baye wo len sen jaboto ñu reer maneko wallahi ndeysan luñu am bokku nañ ko ak ñun ñi tok wa Sénégal ñene bi ci rew fuñu ne ci aduna nak luñu am ñu koy bokku wa Sénégal te baski bu ñewé dinañ participer magal dinañ participer sen jabot gamu lu ne ay ngenté xew ak tan be rek lu ne immigré ñing ci participer donk ñoom dañuy duggal lu bari ci bi leen rew kon donc état tamit warna di leen gessu bu baaxa baax in the sign yes Mam Thiar mo ngi liberté 6
Mariba, ok. Mari, ñi ngi lay souhaiter joyeux anniversaire par prolongation. Ñu ñaan nga dund ba mu yag lool. Mariba Pikine. Demba waxal ñu nan tay. Ci safa la Lion Jay. Nena. La gener bes mu ne sama way da mari. Yes. Mani bolal mo magne ma ngi topi kalat man. Musique Dembe à Babo Soare qui est à fin 88.1. Deuxième make-up, Momo, merci alors. Gour Mami Sambla. Réum tax de moy bitim réw bu ñu comprendre lu mbirum tax moy ca kaw loto gay Valérie alors Mami Soare merci aussi à Anne Ndiaye Soare mo ngi ci France momit Anne Ndiaye Soare sante soir yombul ndax yalla satul ndiaye santul job def dawde naka wa Espagne sa fi dem ni ngi nuyu bax wa riche langue ñi leen di bëggé bu baax ñom Ndiane Diop malle jaxaté baba ndjay benda ñom benda sal wala penda ña sa ta sal lam tox buru gédé dégal bintu gay Babo Soare ci très très fin 88.1 Monsieur Dieu mon ci diwanu Maroc Babacar Ndiay Abdou Gissel Lompoul ñi ni wa Lompoul dina xarit fil la budu dag boko gëmé ñena xarit fil budul dag
mu nek lu neex lol di wax pen alors ya xana album bi moy 25 ans de jamono si je me trompe pas mom la wara don dal parce que lay da ngay dem ba sa bobu day bouré yena ma gëna naw Cheikh Bari ñi ñuy bax wa ñoro ripa ak Saboya jerejef Fanta Yahi Mohamed Adama si c'est momit Njoba Kamara ala jonga ma tanga ma gaday jon bala go sek très de fait ala san di ñuy wax mo ci sama xedem ci Pafal la mo ci geje way grand modou bi ay magli ni côté de Cambrien 2 tax nga ma gaday dama demone wuti luma la yoxé les immigrés dama demone wuti luma la yoré gire fanta chuma mi sa dem jaay luma mbeugel waye dama yi bagn jaay luma mbeugel waye dama yi bagn na sha ma dem wuti luma la yoxe bentine merci modo malik ba grand modou bey from cambrien 2 wa rich lang ana ndjay soirée Sen mécanicien Baye Mohamed Jigen ma souma Sama fol fi ma koma jagala fol ma ko Mis goûter pour la bonne soirée qui te Sauvez vous Sanya Bebou Sanya mangli ñoko madame Sanya journaliste reporter li ci kéelu sobe bou Sanya deggal li digel na ko Bende Diouf alors, Sobe bou Sanya. De le plaisir est partagé frérot. Bam dok kewel. Toi, il est le meilleur de sa génération, monsieur Sobe bou Sanya. Dizan. Touré Marie Mondi, maman est retourée. Mam Doumbé, merci. Abdoulaye Aou. Tiam ñu ngi ñuy wa Espagne aji kulé bokkum né yu alaali mamma mo kulé mani mo jaw ma yass ñanta jaw mu khadi sall jaw mu talibé cheikh mi sababs yes Tiens, ma ngi ñuy fofu ci diwanu liberté 6 d'accord dal Stéphane
Mais ça qu'on balago c'est que les mecs qui album Gelal qui l'album binek. Alors jamjima am baayele fatou ki amal ngor do xarma dakar ngey balas palama sama écouter assane mbop waré fatou ki la mox bi tudu très de fait man ngay gol moy awla ci bi le morceau di yini wa misi gude mo gru whatsapp bobé merci à lui John depuis Icard ñi ñuy bax wa Icard Dakar ñay balas palamas jeng ma yolay xalat clip yi dañuy fatali ko jamono ndem sel magged wad ak ñom kader joxane jamono tele variété walay tukida metti baye njabor ginaaw wara gor gorlu ngay gor gorlu
ñu lay sonol fofu mais nak yalla baxna yalla ñal doli tutura yalla baxna duko def yalla baxna yalla baxna yalla baxna yalla baxna yalla baxna très très fait dita fay ma nga lay ciar ça c'est immigré mom lay tagato ak yeen weavers mu ndjay fama abdoulaye aw maso mu ndjay fama Allez John, merci alors. Montana, Abdelaziz, Anyam, Sivol, Abdourahman Sibi, Yafanek de Kenyoufa. Wow, Sénégal. Yes, Galsen le. Mise au bout de bois, pas au soir. Qui te fait faire? Quand tu veux plus, pas au soir. Awa Diallo mon ci Maroko Awa Diallo bisou Diallo ni ngi nuyu wa Maroko c'est pays mamna Abnia depuis Espagne Segora Sen baye baba soiré bu ndaw c'est ci rew ya fa nek de ñu ba ñu ñu yaay digi ñi bisé wa Australia. Merci beaucoup Massou Gorou Fatou Ndoy Massou Manglicia Massou grand mécanicien yes guy Gaï, merci et bonsoir. Merci beaucoup, Ya Salam. Yeah. Anandiaï Souare. Abdourahman Sibi. Yeah. From Maroc. Ah. Giorgio Bajan Aw Diouf Aw Pouy Yeba Yes From students Kai dañ ci bol di partager tay abonné walé ñu chaîne ngir ngeen mëna am live yi en temps réel ça fait passer à Modou Gom côté de students waye fula moy ñibisi ndax lo mëna am ak lo mëna am deggal ñibisi la wa ana ndjay soirée jërëjëf soirée bu ngalam ana ndjay soirée baye ngeen jam très de fait Musli Jani atuko yalla ñal dolu sutura dafa ñu soxati tu da reey ni way mëne ci aduna nga ñaan yalla sutura merci beaucoup ana ndjay soirée jere jeufete merci yalla bisu jallo from maroko segam neex na len khadija li
nena Moïse Aminata Mama mania yow yang sel li taxal ñewi way nit ku malu ya bawul adil day dem li yam ko mo mo lu ah muso ya de yam ko li ñaanal immigré yi fooy mëna nek yalla défal la jamm défal la sutura ana ko fi la jaxé tagu to jël rendez-vous inshallah de même heure même fréquence 88.20h 22h 20h45 ci live facebook bi ak ci live tiktok bi demba waral tay alors bu nekkon aladi baba soir ci xokay yi mané le souhaité bon début de semaine bande xewal ana len jamm xel ak jamm xol la jamm aduna ñaanal ci frère bo nekkon ci touré kunda yalla yeeram ko xaré ko aljana diko jaxlé kep ko xam yaangi yengu ci musique bi alors ñaanal suñu nekk fa la ci tunisie suñu mbokk yi yalla defal len jamm fo jamm salam alors kon ak jamm ak jamm yalla meme jamm ba suba inshallah may ñu france jamm alors c'est di bye ba suba inshallah ne xel ba Senegal Moïse Moulay